bismillah kon mbokk yi ñu fàttali na rek ñu ngi dellu siwaat ak yéen ci téere bi nga xam ne mooy maqamatul xariri ñu toll ci suñu numéro 57 nekk ci maqama fukkeel bi ak juróom al maqamatu al xaamisatu asra al faradiyatu ñu amoon ci ñetti dars ñu tolloon fi nga xam ne nag fi la góor gi waxeek Abu Zeydin ba Abu Zeydin nag dëggalal ko ne dana ko tontal masala mi mu war a nag wuti marché ngir jëndal ko tàndarma jooju mu soxla woon ak leneen ji te mooy soow mi moo tax mu ne fa hasha hazazat al masduqi wantalaqa muxiddan ila suuqi fa hasha mooy mu jaayu mu daal di bég daal di belli hashashat al masduqi kem bégu ku ñu dëggalal mooy koo xam ne gëm na li ñu ko wax belli nag buñ ko waxee mooy ku bég ni muy def maanaam mel ni ku yëngutu mbégte wantalaq mu boy mooy départ rek ci wolof mooy mu daal di dem mu xiddan mbiru muy aji gaaw nee na mu gaawantu lool ila suuqi jëm ca marché ba waaye fa maakaana nekkut bi asra ci lu gën a gaaw min an aqbala ci mu dëg malaat di ñëw yedd la te fekk dana diis bihima ak ñaar yooyu mu wuti woon te mooy tàndarma ji ak leneen ci waaye nag bu wàcc ko xar kanamam yekk lahu dana ñëkk mina temps bi ngir ab coona nee diir bu gàtt lañ ci teg rek góor gi wàññi ko waat marché di ñëw te tàndarma ji ak leneen ji ma ngi ci jënd loo xam ne sax diis na ci loxoom ni mu ko ŋàbbe rek da ngay xam ne li mu jënd bari na moo tax ma ne yedd lahu dana diis yedd lahu maadi bi mooy dalax maanaam danañ ko wax nag li ci gën a bari ci maanaam gileem guñu sëf bu diis moo tax danañ wax dalaxal baxir buñ ko sëfee sëf bu diis mooy temp noonu danañ ko wax itam ciw niir wu xam ne dafa guux ndox niiru asamaan ni muy déplacé noonu di dox mu ne wocc ko xar kanamam yekk la ko dana ñëkk mina temps bi ngir ab coona nee na boo ko gisee xam ne sonn na nag waaye nee na fa wadaahuma mu teg leen ñoom ñaar la daya fi man wadaal moom tanni kem tegu aji ñax ala yi ci man nee na mu dikk rek ne ko bëcc ci sama kanam teg ko ci sama kanam teginu ku may ñax waxaana mu ne ma idribil jaysa bil jaysh mooy idrib dóoral al jaysa xare bi bil jaysi ci xare bi mooy songal mu daanu loolu waxin rek la mooy ëcc lekk gaangoog xam naa ne loo bëgg lekk lii moom mënoo koo jeexal loolu mooy wadaal moom tanni tegu aji ñax ala yi ci man ñax mooy ku lay defal dara mel di la ko wan li alxuraanaan laa tubtilu sadaqaatikum bil mann wal asa man la jooju mooy di ma wan ne rek li nga bëgg a ngoog acca lekkal bu fekkee da ngaa mën a lekk rek lekk gaa ngoog tax sa kon da nga cëru bi lazzatil aysi ci bànneexub dund ga mooy soo ko lekkee rek da nga xam ne lekk nga lu neex nee na man nag fa xasartu ma daal di wokk nag xan saidi nahimi walis përëgub aji fuqule nee na ma nit ma daal di wogosu ni nga xam ne ku bëgg lekk noonu lay wogosoo bu jëmee ci aw ñam xam nga nit bu solee yéeri yoo xam ne loxo yi daa xaw a gudd buy bëgg a lekk day mel ne lu wogosu noonu nee na ma nit ma daal di wogosu rek ni nga xam ne ku bëgg lekk nga lay wogosoo wog samay loxo nee na wax xamaltu ma daal di tibb xamlatal fiili kem tibbuk aw ñay al multahimi kuy aji wan multahim mooy wan mooy koo xam ne bu ñaagee rek dara du ca des mooy laa yubqa wala yazar mu ne daal ma ñaag ko ñaagin woo xam ne doy na waar nee na ma daal di tibb yu mag mel na ñay wuy lekk rek xam nga nit dana mel noonu léeg-léeg nit xaw a bëgg aw ñam lool xeeti fuqale xeeti xër ci lekk léeg-léeg day am nii léeg gis koo xam ne bu songee aw ñam moom sagoom day dem daal am na koo xam ne xam naa ko muy ku reelu koo xam ne moom mas naa def lu mel noonu nga xam ne booba ab laax la rek waaye teewul biñ gisee ñu sukk ci ndab li maanaam mu yàkkamtee egsi mu dawee ba egsi daal daanaka
bi mu sukkee ñaari tibbam yu njëkk yëpp rek ci dënn bi la ko sotti maanaam yëgul ne eggul ci gémmiñam yëgul ne sax ñam bi eggul ci gémmiñam ngir yàkkamte rek xam naa li ko koy yóbbe nag mooy xam nga comme maanaam laax moom bariwul ab sàq mi maanaam day jàpp ni li day jàpp ne rek tàbbi na ci biir gémmiñ fekk eggul ni ci dënd bi la sotti ñaari tibb yu njëkk yëpp door a seetluwaat mbir yi nga xam ne loolu moom kenn nettaliwuma ko moo tax léeg-léeg nit dana xër ci mbir yi ba nga xam ne léeg-léeg sagoo mën naa dem waaw dee dama ne noonu laa def damaa woogasu rek di ñaag yoo xam ne doy na waar waxu moom góor gi rek yàlla xadda ni mi ngi may génniku kama yàlla xadda ndiki muy génnikoo alaniqu aji mer waye waddu te muy siiw minal xay si ngir mer law aataniku doon te fotoon naa nee na mi ngi may génniku nag mel ni ko mer di bàyyi xel ni may lekk gis na ne ni may lekk xam naa ne jaaduwul nee na dane woon siiw ma fot sax bu ma fotoon xam naa mu neex ko ndax lekki ni may lekk xam naa gis ne du lekkin wu tege ci yoon moo tax ma ne waye waddu day siiw mooy daa bëggoon lool sax ma fot moo tax ma ne da waye waddu day siiw minal xay si ngir mer law axtaniq doonte fotoon naa xatta isa halqamtu ba nga xamee ne gëndaxle naa mooy wan naa an naw ay ni ñaari xeet yëpp muy tàndarma ji ak leneen ji waxaadartuhuma ma bàyyi leen asara ñuy jeexit baax ay nen ci ginnaaw jëmm ñoo ne ba ma sëggi ba sëggi dara desatu fa boo xoolee doo fa gis di tàndarma wala leneen ay jeexit ngay gis rek ay jeexit ay taqiti soow yu lay wan ne fii soow a ngi fi woon rek waaye ñaari lu bokk ca tàndarma jaag soow ma moom nekkatuñ fa moo tax ma ne waxaadartuhuma ma bàyyi leen asara ñuy jeexit baax ay nen ci ginnaaw jëmm waaye neen ci boobu nag aqaratu nee naa tekk nag aqaratu mooy mën a cell xayratan ngir ngëlëm nee na ma gëlëm nag ngir ñaari mbir yu ne ci sama kanam mooy fi idlalil bayaati wa fikratan fi jawaabil abiyaati fi idlalil bayaati mooy ci jegek panaan mi mooy guddi jot na nag fi ne ci guddi laa ne am naa jafe-jafe fan laa war a tëdd tey te sama xel a ngi jëm ci loolu wa fikratan ak xalaat itam nag fi jawaabil abiyaati ci tontug bayit yi muy laaji góor gi man nag am naa jafe-jafe nag fan lay tëdd tey ak góor gi nan lay def ak moom mu ne góor gi moom fa maa la bi saxut an bopp xaama jug na wa axtara mu teewal ad dawaata potub daaba wal aqlaama xalima yi waxaaletim wax lii ne ma qad malatal jiraab fa am lil jawaab qad malata feesal nga aljiraab bi mbuus gi aljiraab bi mbuus gi mi ngi ci jiblu biiram nee na ko sa biir fees ndax lekk nga ba suur kon nag léegi fa am li siteel nag aljawaaba tontu li mënoo ñàkk a joxe réponse léegi nag ci liñ la doon laaj ne ko illaa ndéem déedéy fa tahayya kon boo yeboo préparé waaj inna kalta ndéem delta nga gannaaw boo yeboo kon waaj liqtiraami ma ngir fay li nga xam ne akalta lekk nga ko ne ko na la wóor na de moom boo tontul mboolem loo fi lekk dag ma ko delloowaat nee na faqultu ma wax la ko ñu ne ko man daal maa indi illa taxqiq maa indi dédd nekk fi man illa taxqiq ndare ak dëggal man la ma la waxoon jóguma ci waaw li ma la wax rek moo ne ci man léegi sax fakatu bindal aljawaaba tontu bi mu ne ko ay ci jëlal xalime geeg daaji wa billahi nekk na ci yàlla at tawfiq dëppale ga tàmbali nag di ko firil nag maanaam masala mi firi it ay bayit la ko def comme laaj bi daa nekkoon ay abiyaat moom it da koy tontu ci ay bayit mu tàmbali ne ko qul liman yulghidu masaila inni kaashifun sirraha alladi tuxfihi inna zalmayta alladi qaddama alsharcu aqa irshihi ala ibni abihi ni ko rajulun zawaja ibnahu an ridaahu bi xamaadin lahu wala garba fihi suma maata ibnuhu wa qad aliqat minhu fa jaat bi ibnin yasuru sawihi noonu la ko toppi ni ko xul waxal li man ñeel ki nga xam ne yun xisu dana caxe almasaila masala ya ne ko inni wér na ne man kaashifun aji wuñu laa sirraha secret ba allazi ba nga xam ne tux fii dana ko nëbb nee na ki doon posé question yi di laaj nee na wax ko ne ko li nëbb ci biir man maa koy feeñal parce que xam naa ko inna zal mayita ndaka néew bi allazi ki nga xam ne qaddama jiital na asharon yoon aqa arshihi mbokkum soxnaam xalib ni abihi ci doomu baayam bi
nii rek la rajulun waaye la joo xam ne zawaja takkal na ibnahu doomam bu góor xam ne daaw ci d'accordam mooy ci gërëmam bi xamaatin cib goro la ñeel ko te loolu wala xarwa dit kimtaan fii di nekk ci loolu suma maata topp faatu ibnahu doomam bu góor boobu waqad aliqat te fekk ëmb na minhu ci moom fajja at mu dikke bim nin ci doom ya suru joj dana bégloo zawihi ñoñam foofu moom ibnu ibnihi doomi doomam bu góor la dib sëtam di xëyri miraayin ci lu dul werante waaye itam wa axoo irshihi doomi soxnaam la ndëlul mbokkum soxnaam la wa axoo irshihi mbokkum soxnaam la bilaa tam wii ci lu dul lëntal ne ko wapnul ibni doomi doom muy sët bu góor asarix bi aji leer addinaa moo gën a jege ilal jëdd ci maam wa awlaata moo gën a yeyoo bi irsihi ca nonom la min axihi ci mbokk mu góor mi bokkal ndey ak baay falida ngir lii xiina maata waxtu wi faatoo uji ba war a leef na li saw jati ñeel soxna sa su mënu turaasi su mënum nono la muy huitième ba muy juróom-ñetteel ba tas taw fii boobu dana ko matlu waxawaate laq ibnu ibnihi sëtam ba muy doomi doomam ju góor ja daal di jël ëllësi la nga xam ne huwa moom ëllësi mooy doomam sëtam bu góor bi nga xam ne huwa moom fil asli ci cosaan axuha mooy mbokkum soxnaam min ummihi ci wàlluk yaayam moom it moo jël baaqihi la fa des bu ko defee wa taxallaa mu daal di wéet al axu mbokk ma al shaqiq ba dib saqiq minal irsi ci ndono mooy mbokk mi mbokkal ndey ak baay daal di ñàkk doon waqul naa dañoo wax rek ne ko yow moom yekk fii ka dana doy anta bi kii ci nga jooy ko ki mbokkal ndey ak baay dañ ne ko yow xanaa sa wàll mooy nga jooy sa mbokk mi faatu rek waaye amoo cib cër léegi nag ma leeral ko ci wolof ngir ñu xam ko dafa am nu mu koy indee rek ngir nga mën ko imaginer ci sa xel mu gën a leer pour yow mooy damay wax ne rek jigéen la joo xam ne dafa àndoon ak doomam ji jigéen ju ànd ak doomam ji jigéen daal di dajeeg góor gu ànd ak doomam ju góor loolu dana yomb xam ci yow benn jigéen joo xam ne génnoon na dem ci dëkk ànd ak doomam bu jigéen waaye daje fa góor goo xam ne moom daa ànd ak doomam ju góor léegi góor gi nag moom doomi soxna si la takk xaleel bi waaw góor gi daa takk doomi soxna si ba noppi nag doomam ju góor ji mu àndal mu may ko yaayi soxnaam mooy ab goroom maanaam góor gi bi mu dajeeg soxna si ak doomam jëlut yaay ja waaye doom ja la ñaan ñu may ko doomi soxna si mu des nag yaayi soxna sa nag moom la may doomam ju góor léegi doomi góor gi nag soxna si mu takk moom am na ca ak moom doom ju góor waaw maanaam doomi góor gi biñ ko may yaay xale bi moom yaay xale bi jot na ca ëmb bi mu ëmbee nag la kooka faatu la doomi góor gi faatu waaye jot naa ëmb bi soxna si amee doom nag muy doom ju góor xam nga boo amee doom muy doom ju góor da nga gis ne doom ju góor googu kon sëtub góor gi la ab sëtama waaye nag mbokkum soxnaam itam rakki soxnaam la ndax yaay xale bu jigéen bi moom moo ëmb ci doomi góor gi ñu ko mayoon doomi góor gi door a faat kookee mu ëmboon bi mu juddoo daal di nekk góor di sëtub góor gi di rakki soxna si kon góor gi moom day wax ne xale bi sama sëta waaye rakki sama soxna la léegi nag moo tax bi góor gi faatoo ñu wax na ne góor gi bàyyi woon na mbokkam mu mbokkal ndey ak baay te gisuñu woon lenn lu ko war a tee doon ndax ab jullit la as gor la nit ku baax la yi ñu war a xam ci kaw yu ko war a tee doon gisuñ ci dara ba noppi ñu ne bi góor gi faatoo nag soxna si daa jël ab sëmunam muy huitième bi mu ko jëlee rek la ca des mbokkum soxna si doon ko ci temps si léegi li ñu xamutoon nag mooy mbokkum soxna si nan lay mën a jëlee la fa des doon ko te xamuñu lu mbokk ak góor gi loolu nag mooy li lëm woon mooy li làqu woon ci biir laaj bi ndax moom ndekete maanaam sëtub góor gi la ab sëtama te ci miraas sët moo gën a jege mbokk ci miraas bu nit faatu da ngay wax ne doomam mooy taxaw su doomam amul ñu woo sëtam su sët amul nag mbokkam moom bokkal nday bàyyi door a ñëw troisième position la nekk
comme sëta ngi fi nag kon mbokkum bokkal ndey ak baay du mën a doon kon mbokkum soxna si dondut loola ngir ne day mbokkum soxna si waaye daf koo doon ngir ne day sëtub góor gi faatu waaw kay loolu rek mooy li ci làqu woon maanaam du loo xam ne nag dañ ko monté rek laaj ko nii lu ma soon a am la ci jamonoy Abdul Malik ibnu Marwan doomi Marwan jooju ci jamonoom ba muy nekk xalifa foofa ci la génn góor ma soon a dikk goo xam ne moom moo dundoon lii moom la woon moo ko doon wax ne ko dañoo ñëw doole bëgg nga jàppale ñu ndax dama takk ab jigéen ba noppi nag may sama doom yaayam di ko wane ne dañoo xaw a néew doole bëgguñ jàppaleen ca la masala mi feeñe woon nii kon du léeb nii rek waaye am na tey lislaam nangu na ko mën naa tëdd nii mën ngaa takk nit ba noppi yaayam sa doom dem takk ko loolu sariya nangu na ko su ma koy baamoo ci yax bi rek pour kiy jàng darsi bi mu xam ko dafa wax rek ne rajulun góor la goo xam ne zawaja takkal na ibnahu doomam ju góor xandri daaho ci gërëmam bi xamaatin ci gorom la ñeel ko ab gorom la may doomam ju góor te gorom mooy ku jur sa soxna daane te loolu wala xarwa dit kimtaan fii di nekk ci loolu ndax sharia nangu na ko waaye nee na suma maata topp faatu nag ibnahu doomam ju góoram jooju waaye fekk waqad aliqat ëmbi na moom soxna sa minhu ci doomam ju góor jooju fajaa at mu dikke bi im ci doom ya suru ja jënd bégloo zawi yi ñoñam mooy yàlla dogal mu am doom muy doom ju góor yooyu rek daal di nekk ab sët ci góor gi di sëtam bu góor bu bàyyi ko ci doom ju góor kooku kenn ku ne xam na ne ci tansib lay doon tansib mooy ñu ami cër jël seen cër la fa des mu néew mu bari nga jël ko ci anam googu lay doon mu ne foofu moom ibnu ibnihi boo ko xoolee mooy sëtub góor gi ndax mooy doomam ju góor bi xayri mira in ci lu amul werante waaye itam wa aqu irshihi mooy mbokkum soxnaam itam bi laa tam wii ci lu dul lëntal mbokkum soxnaama ndax yaayu soxnaama ko jur te fekk nag looloo ko tax a doon nag dëggal te fekk maanaam doon gim doon sëtub góor gi ko tax a doon waaye nekk gim nekk mbokkum soxnaam taxu ko doon waaw aqu irshihi boobu rek lañ feeñaloon nag ci laaj bi waaye boobu feeñutoon ci ne day sëtub góor gi mu ne wabnul ibni as-sarih doomi doom muy sët bu góor bu leer àdduna moo gën a jege ilal jëdd ci maam wa awlaata moo gën a yey bi irsihi ci ndono min axihi ci mbokkam nee na te foog fekk sët bu góor bàyyi ko ci doom ju góor ci wàllu miraas moo gën a jege maam gën a jege mbokk waaw su fa nekkee maam ak mbokk duñ leen tudd ci miraas moo tax ma ne falisa ngir lii maata faatoo xiina maata waxtu wa faatoo moom góor gi uji ba ñu waral li sawjati ñel soxna sa sumunu turaas yi sumunu ndono la tastaw fii boobu dana ko matlu waxawaate làq ibnu ibnihi sëtam bu góor boobu te ëllëg mooy ki nga xam ne foofu moom fit asli ci cosaan axooha mbokkum soxnaama min ummiha ci wàllu yaayam moom it moo jël baaqi la fa des boo xoolee ci darsi bay jàll bi may indi sumunu turaas boobu bi ma njëkkee wax ne soxna si jël sumunam dama caa tegaat ne wala jël rubu am ndax booba dama doon bañ cax wi daal di leer ndax su ma waxoon ne jël sumunam fa saasa rek yem ci kii diglu dana xam ne li tax soxna si jël sumun kon maanaam doo am na wala sët kon li làq da koy teel a mën a xam loolu tax ma tudd ñaar yëpp ngir muy lënt bi di des ci kii déglu ba keroog mu koy firil boppam wataxallaa mu wéet nag al axu shaqiq mbokk mi mbokkam ndey ak baay minal irsi noonu la mooy dundul dara waqul naa ñu wax ne ko yàq fii ka doon doy an tabki ci nga jooy ko rek mooy sa wàll nee na Abu Zayd nag ñii la ko tekkale góor gi ne ko xaaka jàppal min ni tukkee ci man alfatiya ubbee gi allati gi nga xam ne yaxtaziha dana ko roy kullu qaadin jépp aji àtte yàq di joj dana àtte wa kullu faqihin ak jépp aji dégg fiq fuqahaa yi ak àttekat yi mënuñ cee wax lu weesu lii léegi foofu li fi nekkaat ci leeral nag mooy maanaam bi liy xewee góor gi nga xam ne moom moo dundoon mbir mi nii bi mu dikkee ci Abdul Malik ibnu Marwan di sàkku ci moom mu jàppale ko ci dund ngir wàllu njabootam ak yu mel noonu ba koy wax nag naan ko sama soxna si bi ma ko takkee yaayam daa ko mayoon sama doom ju góor ba moom am na ca doom wan ko ne moom itam am na doom ci xale bu jigéen bi mu takk nga xam ne mooy doomi ndaw si moom it am na ci doom
loolu nag dafa lëj nag ci Abdul Malik ibn Marwan lëj goo xam ne jaaxal na ko jaxasoo mbokk googu ba mu egg ci naan ko nu ngeen di woowantee maanaam nan ngeen di mën a waxe kii mooy bàyyi bu ndaw kii ndi jaay kii yooyu noonu góor gi di ko Abdul Malik ibn Marwan laajee ne ko leeral ma loolu soo ko waxee ma dimbali la xamu ko mënu koo wax waaye bi mu ko mënta wax it dane ko nag loolu du maanaam du man rek la jafe ne ko sa secrétaire bi lay bindal ak sa njiital garde yi nii ñoom laaj leen ko suñ ko waxee loo ma naroon a dimbalee rek jox leen ko te bàyyi ma waaye ñooñu ñoom it xamuñ ko nii waaye fekk am na génn góor goo xam ne jegewut buur bi sax ma nga toog ca gannaaw moom xam na ko ca daal di àddoo nag daal di xaw a joor daa ne ko man ndax bu ma ko waxee li nga ko naroon a jox dag ma ko jox mu ne ko waaw mu daal di koy wax moom daal di wax ne maanaam ca la waxee ne sëtub góor gi sëtam bi maanaam baay bu ndaw la ci doomi góor gi waaw déedéet da ngay wax ne sëtub góor gi ndijaay la ci doomi góor gi waaw kay sëtub góor gi ndijaay la ci doomi góor gi doomi góor gi nag moo nekk baay bu ndaw ci sët bi doom ju góor ji mooy baay bu ndaw ci sëtub góor gi nag moom di ndijaay ci doomi góor gi doomi góor gi nag ñaari fi ne kenn ki ma bëgg a waxtu naa la ko wax mooy ki góor gi mujj am ak xale bu jigéen bi mu takkoon waaye waxuma doom ju góor ji nga xam ne moom la àndaloon ba may ko gorom bi déedéet maanaam góor gi bi mu takkee xale bu jigéen bi moom it am na ci doom ju góor léegi doomum ju góor jëm ci am nag moo nekk baay bu ndaw ci sëtub góor gi waaye sëtub góor gi daal di nekk ci moom maanaam ndijaay nekk ci moom ndijaay léegi loolu ni nga koy leerale mooy xam nga sëtub góor gi newoon naa la mu jur soxna maanaam góor gi seet mbir yi sax far na lëj maanaam ni ma ko bëggoon teqante la far na lëjaat waaye man xam naa ko man bu ma ko tey loo wax ko waaye rek léegi dama koy far bàyyi yéen caxay leen ko yéen ci seen bopp maanaam ngeen jéem koo xam te ku ko xam tam na ko leeral léegi ñii ñoo fi ne góor gee fi nekk ak ñaari doomam akub sëtam góor gee fi nekk ñaari doom yu góor ñu ngi fi ab sëtam bu góor mi ngi fi soxnaam mi ngi fi ak goroom ñaari jigéen fi ne kenn ki soxnaam la kenn ki ab goroom la ñaari doom yu jigéen ñoo fi ne ñaari doom yu góor bokk ñoo fi nekk ak benn sëtam léegi nag ci góor ñi am na ci koo xam ne boo leen tegee ñoom ñaar kenn ki day ndijaaye moroom ji ba noppi kenn ki di baay bu ndaw ci moroom ji loolu nag laa bëgg ngeen lijjantiku góor ñi am na ci ñaar ñoo xam ne kenn ki day wax moroom ñu ne ko sa baay bu ndaw laa ka wax ne ko sa baay bu ndaw laa ne ko maanaam man it sa ndijaay laa waaw léegi nag loolu fexe leen ba xam ko te ku ko xam ma leeral ko su ngeen ko mënta leeral rek su ma indiwaatee dara bi leeral ko door a jàll incha allah ak ay jërë ngeen jëf